salaamaaleykum wa rahmatullah yéen mbokk yi daayira Li'tisaam di daayira bi nga xam ne moo lëkkale sëti Maam Mor Jaara borom Saam ñëwaat nañ ak yéen ci benn lettre bataaxal boo xam ne ni Serigne Touba moo ko bindoon Maam Mor Jaara borom Saam ak mboolem mbokk yi mu nekkaloon ci ahlu Mbàkke ahlu Mbusoobe ci leeral gi ci wolof seen mbokk Baye Dame Mbaye mi nga xam ne mooy président commission culture communication daayira bi nga xam ne moo lëkkale sëti Maam Mor Jaara borom Saam yëpp. lettre bi nag ci arab la xëy na tàmbali bi rek mën nañ ko wax ci arab li des ñu far ko wax ci wolof. kon tàmbali bismillahi rahmani rahim. kon min kaatibi hadihi alxurufi ilaykum ayuha shaqiq cheikh Mouhamad Jaara. kon lii mi ngi jógee ci ki bind araf yi jëm ci yow sama mbokk sama mag ji ma bokkal ndey ak baay Maam Mor Jaara borom Saam. lettre ba tey mi ngi jëm ci Cheikh Ibrahim di sëriñ Mbàkke Kajoor. lettre ba tey mi ngi jëm ci Cheikh Ibrahima Saxiir di maam Cerno borom Daaru. lettre ba tey mi ngi jëm ci Almuxtaar mu jublu ci maam Cheikh Anta. lettre ba tey mi ngi jëm ci sëriñ Muhammad mu jublu ci sëriñ Cheikh Coro. lettre ba tey mi ngi jëm ci Ahmad mu jublu ci sëriñ Afiya mi bokk ak maam Cheikh Anta ndey ak baay. wa jamihi awlaadil walid rahmatullahi taala alayhi wa ala jamil muslimin wal muslimat. lettre bi tam mi ngi jëm ci mbooleem doomi suñu waajuru góor wi di Maam Mor Anta Sali yërmande yàlla na nekk ci moom ak ci mbooleem jullit ñu góor ñi ak ñu jigéen ñi. mu ne lettre bi tam mi ngi jëm ci a Cheikh Omar mu jublu ci sëriñ Cheikh Bousso mi mu tudde woon sëñ Omar Fuutiyu Taal di doomi sëriñ Busoobe. kon lettre ba tey mu ne mi ngi jëm ci Cheikh Omar di sëriñ Cheikh Bousso moom sëñ Busoobe. mi ngi jëm tamit ci Muhammad ak Masamba xëy na mu jublu ci sëñ Masamba Kanni ak sëriñ Omar ak mbooleem doomi sëriñ Busoobe yëpp yërmande yàlla nekk ci moom sëriñ Busoobe ak ci mbooleem doomi suñu baay bu ndaw ak suñu bàjjan. ba tey lettre mi ngi jëm ci mbooleem dëkkandoo yi ci ak matale ak ci jagoo. kon lii ab nuyoo la boo xam ne nii man sëriñ bi mi ngi bàyyikoo ci man jëm ci yow Maam Mor Jaara borom Saam ak mbooleem mbokk yooyu ma tudd. di ci ñaanal sama bopp di leen ci ñaanal yéen ñëpp yiwu àdduna ak yiwu àllaaxira ak muccu àdduna ak muccu àllaaxira. ba lii weesoo nag dama bëgg bu leen am benn tiisu xol benn mettitu xol bu leen am benn yëg-yëgu tiis ci lépp loo xam ne nii jóge na ci man ci luy nuru ñaawi teggin. kon ñu xam ne lépp luy nuru ñaawi teggin du bàyyi ko jóge ci sëriñ bi jëm ci Maam Mor Jaara wala mu jëm ci lenn ci mbokk yi mu tudd fi. kon mu ne ko bu leen am benn tiis mukk ci lépp loo xam ne ni jóge na ci man ci luy nuru ñaawi teggin wala luy nuru dogu mbokk bu leen ci am dara lu leen naqari. na ngeen xam ne lii ma def ñàkk a jokkoog yéen ak ñàkk a jokk mbokk gi nii defuma ko sama coobare. yéen ñépp na seen xel dal ci ne damaa nekk ci xalwa rek am lu ma liggéey la ma dugal ca xalwa ba bu ma ca génnee danaa génn tàmbalewaat jokku mbokk yi ak rafetal gi waaye da dul sama coobare. kon mooy lettre bi nga xam ne Sëriñ Tuubaa bindoon na ko Maam Mor Jaara boole koog mboole mbokk yi mu fi nekkaloon ci ahlu Mbàkke ak ahlu Mbusoobe. ci kàddu gi Baye Dame Mbaye président commission culture communication daayira bi lëkkale sëti Maam Mor Jaara borom Saam jërë ngeen jëf.